te loolu di sunu ndigalu borom ci képp ku gëm inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. di sant di Cheikhul Khadim moom mi nga xamante ne xiina bu di al islam ila yawmina haza mos ñu gis jaayante gi nga xamante ne jaayante naka ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam billahi allazi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yëngoom ak dalam teewam ak fàddoom yëpp jox na ko hadiya bi sallallahu alayhi wa sallam te moom la ci àndaloon. kon ñuy sant yit nag ki nga xamante ne lépp moom laa tuddee sax nag yéen gi mbindéef ndax moo tax ba ñu xam nan la ñoo liggéeyal sëriñ bi te di jëriñu ci moom muy maam Cheikh Ibrahima Fall. ñun nu ma koy waxee mbokk taalibe rek ñooy jël ay aaya di ko tegal ak di ko wutal lay Cheikh Ibrahima wutul lay ki koy xam dëgg mooy ki nga xamante ni sa am jógewul ci ndey ak baay waaye ki nga xam sa jóge ci ndey ak baay la sa am ci ndey ak baay la jóge umpale nga lu bari maam Cheikh Ibrahima ndax day génn jëmm. sëñ Malick Fall dama koy nettali mbokk taalibe bu nekkoon fii Grand Yoff wax nañu ni ànd na jamono ju nga xam ne ndey ak baay amagut woon moom ak sëñ bu mag beeg Cheikh Ibra ñuy dox ci suñu ndigalu borom jërëjëf bu ñu ñëwee ba tiim Ndakaaru mu ni ci xelam xurdee ka lëndëm Cheikh Ibra fett su ko daal ni ka daañu dem ba jamono ndey ak baay am nga wàcc fi di fi liggéeyal sëñ Bàmba kon ko kenn xamul ku mu doon. daan xam ko dëgg la Baye Malick Fall moom ngay wax suuf da ko terewoon bul doxal ci sama kaw. waaw waroon liggéey si Abdou Borom Dër bi. seetlu naa ko ànd ak sëñ Mourou Abdou Mbacké. xam nga ko. waaw maa ko réer gannaaw ga keroog ak. macha allah macha allah kon ñuy sant nag sëñ Adama Sarr mi ngi fi fekk di sunu sëriñ di sunu kilifa te mag ñu ko sëkk na ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaar it tey sàkku ñaan ci moom di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te ngërëm dafa dul doy su doon doy kon dana am ñoo xam du ñoo toog ferankulaay ndax sunu borom amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem te du jeexal dara ñun ñooy jeexal maa indakum yanfadu wa maa inda Allaahi baaq kon dox bay nit ki di dox ci diggante ma boromam amut fu mu yem kon ñoo ngi koy ñaanal moom nii saa yu doxee benn jéego yal na Sëriñ Tuubaa yóbbu junne jéego ci maam Cheikh Ibra ndax it mooy waaja de mooy bunt bi it nag damay wax ni yàlla bu ànd ak yonent bi xaw ma ko yonent bi bu àndut ak Sëriñ Tuubaa xaw ma ko Sëriñ Tuubaa bu àndut ak Cheikh Ibra xaw ma ko waaw ndax lépp ci loxoom la ne di dellu ziyaar it sëñ Moustapha di ko ñaanal it suñu borom bi gën ko may gudd fan ak wér xam-xamam rafet na macha allah man kuy wéetal sëriñ bi rek dama jàpp ni kooku moom su jëloon micro ni sëñ Tuubaa am morom waxtaan wa jeex na mat na sëkk ndax sikkuwul ne sëriñ Tuubaa rek fi ne sunu borom dafa am loo xam daf koy jagle am loo xam daf koy jaay am loo xam daf koy maye yooyu yëpp sëñ Tuubaa jël na ko luñ ciy delloo nag
moo di waxtaan tuuti ci xasida yi. xasida yi moom rek la ñu am te xorma yi ñu koy jox yi luñ ko jox doyul. sopp nañ ku koy jàng nga jublu penku te ñetti toogaay la xasida yi nangu. gàpparu sooy julli kem ni ngay jullee wala nga ferankulaay wala nga jug taxaw lu dul nga am lu arab di wax uzrun yaqa ngànt bu tàbbi loolu suñu borom bi laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa boobu tam nit ki mën na tàllal tànkam sax nag su fekkee ngànt am na ko. xasida yi fu ñu koy jànge moo gën fu ñu ko dul jànge fu ñu koy duruse moo gën fu ñu ko dul duruse te ku koy jàng wala fu ñu koy jànge nga teew fa bul fa dugal ci dara. soo mënee sax fekk ñuy durus xasida yi nga bañ a nuyoo nga toog moo gën ngir bañ ci ruur dara lu ci bokkut. sëñ Abdoulaye Khadim Sarr daf ñuy nettali soxna Faat Jaam Mbàkke moo ko nettali radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakaatiha amin moo ko ni bis de ci bisu guddi gàmmu dafa ñaanoon sëriñ bu mag bi ngir fekkee fu mbokk taalibe yi di yëkkatee xasida yi mu ni ko da ngay muuru ba daj joxoñ ko benn garab bu sore te saq lool mu ni ko da ngay toog ci taatu garab googee. nee na bu ñu nekkee ci njàngum ba mu guddi noonee ñu nekke woon ci bëccëg bi ci wàllu liggéey beeg ndax ñoo yore woon togg yi ñoom soxna yi nee na coono jàpp ko mu mel na xaw lu dajant nii nee na dafa yëg tàngaayu xoolinu Sëriñ Tuubaa ba fa la nelawam deme nee na bu sëñ bi di soññee dafa ñëw ba jukka daañ ne bàyyi leen fu ñuy jàng sama xasida ngeen ci ruur lu ci bokkul ku koy def ku ne yowmal qiyaam malaaka yi daan la ruur ci biir safara te duma ci mën dara. kon nag waaw déw est-ce que mu xëyee ci suba ñëw toog waaw waaye Mbàkke ne ko sëñ Tuubaa ma ne xam nga sëñ Tuubaa moo ma ne bokkul ak yoo xam dëgg la sëñ Tuubaa ma ne fu ñuy jàng sama xasida ku ca ruur leneen lu ci bokkul boo ëllëgee saytaane dana leneen ca ruur la ci fa nga xam ne baaw dëgg la di safara kon ma wax waaw kay kon nag fu ñuy jànge xasida yi lu nit mën a wax lu wax ja rafet waxut wax Sëñ Tuubaa moo gën sa wax kon nag fu ñu koy jàngee nañ ciy teewlu jàng ko ba noppi lu ñuy def ñu soog kaa def xasida yi nag sëñ Abdoulaye Khadim Sarr daf ñuy wax bis sëñ bu mag bi dafa toog ak mag ñi di leen wax ni laaj leen nagam xam nañu luy buuñaa mag ñi ni ko ah soo ñu ko xamalee mu ne buur de su daan di dàq xare day jigal la gën ci alal ja denc ci gannaawam lu ci des mu séddoo ko ak dag yi loolu mu denc ci gannaaw mooy buuñaa daal di jël loxoom bu tedd ba samp ci dënnam ba daal ni ñun ñii ñoo dàq xare lislaam te buuñaa buñ ci jëlee dencaluñ ko kenn ku dul jàngkat xasida yi te it nag su ma leen koy jox it dama leen koy jox ci kanam mbooloo ma ndax daa gis ñu gedd seen cër dama leen di woo si su roq jox leen ko suñu génn ñëpp xam ni gaañaa ngi nii sëñ bu mag bi toog na njaareem di waxtaan ak tuut tànk di waxtaan ak mag ñi aw tuut tànk romb sëñ bi di ko xool ba mel lu koy yoxam te di ko xool daal ni mag ñi ana ko xam dara ci tuut tànk bi am ko ne ah ñun de xam nañ dara ci moom ana fu ngeen xam ci moom mu ni ko ñoo ngi ko xamee ci kër sëñ Issa Diène mun da koo jur wala duñ ko koo jural mun duñ ko koo jural mu ni ko gën a bar tànk na ko wàññi mu dellu si ñu wàññi tuut tànk bi mu dellu sëñ bi di ko xool lu yàgg daal ni mën na wéyale yoonam daal ni mag ñi li ñu def de xanaa yéem na leen ndax tuut tànk bii de bu muy romb ñoo ngi gis li waaw alhamdu ñoo ngi ko samp ci mbagg ndey jooram
ma jaaxle suñu borom at yu néew yii mu am lan la fi ma defal suñu borom ba àgg ci daraja jooju waaye buñ koy indee ba ma koy xool xasida yi ñëw ma dee daan ni dégg gu mu koy dégg ngeen koy jàng ci sama kër gi mu koy gimmintu moo ko yóbbu ci daraja jooju waaw kon ña ko mën di ko jàngi naka sëñ bi bindee na mu mel sëñ bu mag bi mos na toog njaareem daan ni bu ko kenn fekk si ci kees gi mu nekk gi ñëpp a nga foon yàggul dara génn jëmm ju taaru dugg si yanju lool mag ñi ku mu romb nga yéemu ci baatinu jëmm ji ak sore gu mu sore daa ci gis sax ku dugal loxoom ci jëmm ji ba mbaggam bi sës te du jot bërëbu fond wu jëmm ji te jëmm ji dëgg ma rek fu sëñ bi jublu te kenn mënu ko wax ni bul dem sëñ bi daa mel na daf leen xaw a téye kenn mënu ko wax bu sëñ bi neen bu ko kenn fekk si mu ñëw laal bunt bi rek dugg ak bunt bi sëñ bi ne ana ñooñu mu yëq loxo sëñ bu mu nee jàkk xool jëmm ji daa yéemu ci jëmm ji li ko ci yéem moo di cër bi mu am te moo koy joxe te joxu ko te jëmm ji fan la ko jële sëñ bu mu nee teg xasida yi dee ko daan ñoo ko jox te kooku kat benn bayit rek la yoroon lii jëmmi la na zahiri wa batini bi tahiri yaa maaxiyan kabairi bi jaahi wala mam ci jës bu benn bayit rek la yoroon ba yegg ci daraja jooju waa ñuy jàngi jës ba mu jeex nag fu ñuy toll te sëñ Ablaye daan ni kuy jàng jës bu ku nekk diggante salli ala laysin shafa ba washkur salaati ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ak xulafaa rashidin feeg yaa ngi baagante diggante boobu duñ fi jóge mukk saa yóbbu bi génnee bëre boobu nag ñu dem seen yoon. wax nga dëgg de surtout Cheikh Ibrahima Dia. jar ndeysaan Cheikh Ibrahima Dia mu ndaw seen morom lay war a tolloo rek wala kële benn bayit lay jàng ci may bi benn bayit la ci jël rek teg ko ci guy gi ne ko toxul guy gi lay seen fekk jóg dem toxu ji dafa lay samp waat beneen daxaar nga ñëw fekk man da ngaa samp kon loolu wér na benn bayit la ci jàng rek yàgg bayit benn lay bam sa teg ko ci guy gi mu sëf mu ko dama barab sàngam daxaar gi ñëw fekk waaw loolu sëñ Tuubaa moomu la man maa teg sama bët man daal la jot sëñ Ibrahima Dia ndeysaan bismillah waaw sëñ Adama neen lu mu ciy duggee ñu duruskat yi alhamdulilah buñ ci bokkee ku mel ni sëñ Moussa Badiane bu dee tee waxtaan lu mel ni ci xasida yi sëñ Seck sëñ Moussa Seck maanaam durus bi ngeen di durus bi ngeen di gàtt fi ngeen toll woon téye ko ndax xol ak xel ak bët ñoo communiqué ak nopp da ngay wax ne muy la xuddi bët yi nga nopp mooy la loo waxati woon dëgg la te lii muy wax moog lii ngeen di jàng ñoo yem poids soo dee wëlbati bàyyi woo ko xel ba loolu lii te xasida gi mënoo koo diggi ndax Cheikh Fall dañuy tënk mbaam borom tënk mbaam borom te bala ngaa mën a di dox loolu mbaam da nga koy tënk doo mën a xam te lii ëpp naa rëcc li bismillah jërëjëf Sam jërëjëf dégloo mawaahibu bi sëñ bi di wax sëriñ xasida goo ci gis yéeme na yéeme gu nga xamante ni doomu aadama lott na ci xam ko ndax taqandeer xasida yi rek lañu yor jëmm yaa ngi ci taxta sara di naaw nekk fa te xasida gu fi sëñ bi bind bu mu mënti doon bu gudd ba ak bu gàtt baa ci yam su daan seppi xalimaam xasida gi mooy jugal boppam dem ba xadaratul jalaali jàng fa boppam dellu si zintu qasaida taduru bayna al arsi wal kursi tamxul mayna kitaabati taduru taxta al arsi bayna al kiraami haabiti zil farsi ndeysaan jazakumullahu xayran te xadaratul jalaali sore ga mu sore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a toog
di woy si ñëw mujj ca gannaaw toog mu ni ko jugal mu jug mu ni ko jàngal dara mu jàng Fatiha mu muuñ daal ni giñ naa ci ki nga xamante ne nafsi bi yadihi soo koy tekki baat ak baat da ngay wax giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom nekk waaye yàlla amut ay loxo comme ñun ndax laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir nuróowul ak dara suñu borom. waaye arab dafa riche yaddu mën na tekki kàttan mën na tekki coobare mën na tekki xéewal mën na tekki loxo kon day wax ni giñ naa ci ki nga xamante ni sama bakkan ci coobareem la nekk moo wax mu yegg sax moom la neex lii woy si jàng amul ci ñu jëkk ñi amul ci ñu mujj ñi man nag suñu borom bi jagleel te bu ma koy jëkk wan fii lan ma jëlee ma jéggi mulk malakut jéggi jabarut jéggi pays xutsi muy ñaar fukki pays ak juróom-ñett jéggi xadaratullahu dem ba xadaratul jalaali fa la ak a gisee te nee na buñ koy won fatiha xarafu fatiha bu nekk juróom-ñaar fukki junne malaaka ñoo ko téye juróom-ñaar fukki junne jiitu juróom-ñaar fukki junne nekk si gannaaw juróom-ñaar fukki junne féete ndeyjoor juróom-ñaar fukki junne féete càmmoñ juróom-ñaar fukki junne tiim leen juróom-ñaar fukki junne leewu leen xarafu fatiha bu nekk foofu lay xasida yi dem jàng seen bopp dellu si sëñ bi jël taxandeer bàyyil ñu fi jël jëmm xasida yi yóbbu ko waaw te xadaratul quds la ñu nekk xadaratul quds nag foofu ku fa dem doo ko xef ndax la ngay gis ca suñu borom yéeme na ak rëy ak rafet nga xam sa ñaari mbar bët yi duñ mën daje te foofu ku fa toog xalima bi suy daw ci àll nga koy dégg malaaka yi suñuy déyante nga koy dégg suñu borom ku mu ciy waxal nga dégg foofee la xasida yi di nekk maa midaadi wal jiraaru qalami bihi wa agnaani ani taallum. Allah jërëjëf waaw ñu tàng de waaw noonu la baaxee yëpp waaw kon xasida yi ëpp nañoo bañ jàng mawaahibu boobu ñu doon wax sëñ bi du wax léegi di ñuy wax ni mag ñi suñuy wax ni sirru kun fayakun di ñu koy tënkee baynal kaafi wa nuuni diggante keef geeg nuun gi du kun ndax diggante keefu kun ak nuunu kun bi dara defu ko waaye keefu kun la ak nuunu fayakun soo ko dindee fayakun moo ciy des ndax fayaku ak nuunu kun bi soo ko addee 166 la lay jox mooy laa ilaha illallah nga xam ne laa ilaha illallah mooy xaqiqa kun fayakun la ñëpp di wurti nag moom la Cheikh Ibra toog yor moo tax ku dem wëri di nga dellu siwaat ci moom waaw ku dem wëri di nga dellu siwaat ci maam Cheikh Ibra moom rek waaw moom rek kun fayakun boobu nag nga xam ne xaqiqa mooy laa ilaha illallah soo ko addee 166 la lay jox wàññil bayitu Mawaahibu bi ñaata la ma ngoog kon siru kun fayakun mooy daw ci biir Mawaahibu xasid sëñ Xaadim Mbàkke wax nañu daan ni soo jàng Mawaahibu soo ñëw ba ci inni aqulu wala yamilu li man yasul ma ak jiraayi ma ne ko waaw mu ne ma da ngay taxaw fas sa soxla mu laaj ma lu ci topp ma ne ko yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib duaa yi mu ne ma nga def ko li mu kun fayakun loolu day mel na nga fekk sëriñ bi toog nga ni ko lii mooy sama aju mu nangu ko te faj ko li mu kun fayakun mooy 236 rek waaw nga yeggale xasida gi kon xasida goo ci gis ay lanwaar ak laslaar ba mu jeex xoolal Tuhfatu Mutadarrin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin soo wàññee xurufi 1947 la lay jox moo jàpp astaghfirullah amul ku ko dul jaag te dul la jéggal nee nañ juróom-ñaar fukki wëli yi sunu mayoon yàlla ba ñu dégradé leen ci nguuru yàlla bi kenn di ko ci jàng kii laal ko keneen laal ko keneen laal ko ba juróom-ñaar fukki yëpp laalante suñ daan pare seen wilaaya ñoom juróom-ñaar fukki yëpp dellu siwaat ci ñoom ci saasa nag kooku moom xoolal jaalibatu maraaxib bi ñuy wax ni kuy wut yàlla ba gis jëmmam xanaa mën nga toog nag te xasida googu nag su taxawaay suñu jëmmu borom la taxaw
di ñuy wax ni ku ko mokkal soo bokkul woon ci góoru yàlla yi gën ñi mag ci sa jamono dees na la cee xajal par force waaw kër gu mu fanaan képp ku fa faatu kenn la isaab nee nañ nga yor ko sa jiba romb armée lu yéeféer la ñu wax jub ko ñeent fukki jéego ñu arrêté mbugal yu ñu leen doon mbugal ba nga wees ko ñeent fukki jéego soo fa dëkkee ñu dagg mbugal su dee armée lu julli ñoo xam am julli di saay-saay yi ñu fa doon mbugal soo fa rombee ba at ba dëwoon kenn leen laal xoolal xasida yi صل على بالغ روح الحق مع السلام قائد الحق وآله وصحبه ومحي جميع ما ساني في كلكل أنت سمع صل على المبلغ الموصول الواسل الشافي وزير التحصيل وسلم على في آل عزام وصحبه واشكر به هذا النظام ويسر طاعته والكرامة به والنازم قد مرامة يا من وجود بدا وقدم صل على من اسمه مقدم وسائق مسابق مسلم وآله وصحبه العلماء ملك يا قدوس يا عزيز صل على من اسمه عزيز من جروم ñett bayit yoy ku fa taxaw di nga tel laq mbot xassida yowmal xiyaam lu fa gën jafe mooy jël yéeféer tàbbal ko biir àjjana képp kuy jàng Mafatihul Bichri yowmal xiyaam dana am daraja jooju waaw képp ku koy jàng di nga am daraja jooju waaw nga xam ne kon xasida yi kenn xamul lu ñu doon kenn xamul lu ñu doon te sa mbir yëpp ay jub nag wax di siraatal mustaqima kulli wa jaal kathiran laysa yafna kulli waaw waa sindiidi nag jërëjëf nee nañu Mafatihul Bichri ku wéet jàng ko ba mu jeex ñu jéggal la say bàkkaar soo ibbee ñeent fukki nit yoo jëkk dajal koo ci jox la mu jéggal ko bàkkaaram Mafatihul Bichri sindi bi nag moom moom turam dëgg-dëgg sax mooy sulamul firdawsi nag kerkeraan bay jëme àjjana firdawsi sëñ Fallou kun fay kun la ko tudde woon soo seetloo alxuraan ba mu daj ayatu kun fay kun juróom-ñett la kun yu nekk ci sindi di juróom-ñett la benn bi kunta la benn bi kaana lu ci des yëpp wakkun fa kun la waaw te it nag falaa takilni ila nafsi fa ahlika kun mujiba ne xaysuma ad'uka yàlla foo ko wooyee suñu borom mooyu si la waaw xasida yi yéeme nañu yéeme bu nga xamante ne kuy jàng sindi di kum mënti doon amul jëmm juy mën fexe ba doo yegg sa borom ndax wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla wusulina yàlla du ay nit tax sëñ bi di wax nafsu hawa dunya wa sheytaan ñeenti mbir yooyu rek ñoo mën a dox góoru yàlla ba du àgg ci boromam te ñooñu ñëpp ngay faagaagal moom mi ko def rek moo ko xam jazakumullahu xayran est-ce que dama bëgg yéen ñi nekk ci base bi ngeen ñëw jox ko administratif ñëw leen indi nga as dara ci sindi bi ndax mooy say fiw yonent yi jaasi yeneen sunu borom joxoon nga xam ne mooy mbóot bu mag ci jamono ja ñu nekkee ca lañ doon doxal suñu mission borom ba noot seen jamono ba mission bi mën a jàll jaasi yooyu yëpp la sëriñ bi dëxañ ci biir sindi bi suy ñaan suy wax yàllaahu bil Mustafa du tudd rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbóot ma yonent bi yoroon ba mën doxal mission ba am suñu ngërmal borom loolee la sëñ bi jël dugal ko ci biir sindi bi ku mu ci tudd ci yonent yi noonu la ko indee loolu moo tax sindi di yéeme te bayit boo ci jël rek am na ay alxuraan boo ci teg wa rud lana kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasiri yàlla sajalullah ba'da usrin yusra balix salaati wa taslim alayhi lahu laali wa sahbi wa azwaji allah du salaatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko njabaree lu ko sun borom bi dindee
falaqeeg naasi mooy juróomi lor yi jëlal ñaari bayit wakkun muizan ak wa sharri sihrin du juróomi lor yi mooy tënk falaqeeg naasi loo ci làmb rek am na foo ko làmb rek ci alxuraan moo tax xasida gu yéeme la sëñ Fallou moom mu jiib kun fay kun la ko tudde woon dama koy nettali ma mbokk taal bu soxna may ñëwee ci sëñ Fallou di ko wax téere yaa ngi bare sama kër ba dama leen di mujj teg ci kaw lale ba mujj di leen teg ci suuf mu yéem mu metti ma loolu mooy tege téere ci suuf ma bëggoon boobu ba léegi maa ngi wut fulk maa ngi wut bibliothèque mënu fexe ba am ko ma ñëw ci yow nag ngir nga dimbalee ma ko sëñ Fall daa muñ daa xanaa xamul kun fayakun waay mun ko mbàkk nga baaxe mun ko sindi bi mu dem këram xaalu jàng juróom-ñaari sindi bi balay ngoon si di jot juróom-ñaari mbooloo yu yëgowul te bokkuñ fu ñu jël ku nekk indil ko bibliothèque lu sëñ Moussa doon wax dëgg la xasida yii moo may nit ñi jàmm soxna may moo ñu ko wax fii Liberté 2 ñu ñëw ànd ak ñoom Seydina Jeylaani Gassama ndeysaan ñu bari xam nañ ci mbooloom xëy na yàlla na sa borom bi yokk leeram bu ñu ñëwee ziar ka yëkkati fa asiru jàng nañ ko juróom-ñaari yoon bis boobu bu ñu dugg see mu muñ daan xanaa duñ leen wax ni dama bëgg asiru mu daan nañu ab tubaaba nga ne tegle tànkam ci réew tugal yi jàmm gu mu am bay dina ndox mbu yàlla gërëmut seen xasida yi ngeen di jàng suñ xasida yi ñuy jàng mooy kamay kon nag réew mi daañ biñ ko jëllale ci la ñu wax ni na ngeen def ak wakaana xaqan jërëjëf tey mu am ci lu nga xam ne du la ko sañee jox nag feeg mataloo sart ya kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya ma nga wa kullu xayrin wa suyuuxa tarxiya xasida yi nag ñoom raw nañu loolu ndax duñ la digal duñ la tere da ngay durus ñuy def ci yow la ñu war a def ci yow ba nga fees dell gis ko askuruhu bima yadumu dahra li xuurihi wal xattu saara mahra kon nag jàng xasida lu ca ala cuuru ay mukk te it nag dafa am lu ci am xanaa xamoon sëñ Moussa ci biir bàmmeel ma ni sëñ Moussa xanaa xamoon ni ci biir bàmmeel soxna yi nga xamante ni dund nañu ba faatu lan la ñoo puukarante woo ci barsàqul mu'minuun moo di ndagam jur naa jànkatu xasida borom Tuubaa loolu la ñoo puukare woo foofu kon ñun ñii di jàng xasida yekk durus sunu wuy jur yu jigéen ya nekk barsàq ñoo ngi leen di may ndam ñoo ngi leen di may ñu ngay puukare ak di yëkkati seen loxo kon nag nan leen góorgóorlu bu baax a baax ci xasida yi qasaidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi bi salaamin intaqa mu'jizaat nag moom la yonent mën a wane waaw kon xasida yi foofee lañ taxaw waaw damay wax mbokk taalibe yi ni leen ni dafa am teen bu nga xam suñu borom bi moo ko sàkk te defalu ko woon lu dul pour yonent yi di ci dem saa yu yonent tëddee ba ñaari mbaru bëtam yi taje ruux gi su génnee si jismam ci jàpp yaramam ca teen boobu ñuy wax aynul anwaar foofu lay dem aynul anwaar bu ko suñu borom bi sàkkee daf ciy def lu nga xamante ni nekkul ci ay feggu nee nañu allahu nuuru samawati wal ard masal nuurihi ka mishkaatun fiha misbaaxun misbaax fi zujaajatin zujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaau yadribu llahu al amsal linnaas wallahu bi kulli shay'in alim aaya boobu la suñu bërëm bu wërale aynul anwaar bi te it bu mu ko sàkkee ba sunu bis bii bis bu nekk juróom-ñaar fukki junne malaaka daañ fa ñëw di wattu si teen bi te it ku fa ñëw xas ba ñëw dootoo fa jóge te la yéeme moo di boobu ba léegi bërëb ba yokkuwul te juróom-ñaar fukki junne yu ñëw xaj fa te boobu ba léegi ñoo ngi fa gannaaw ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge la suñu borom bi tëj teen boobu
teen ba ñoo ngi ko ibbiwaat bu xasida sëñ Tuubaa yi xewee ña koy jàng ak di ko duru saa ñu ne gam-gam seen rox su rocc koo fa lay dem léeg-léeg taalibe wax lu yéeme fa la ko jànge léeg-léeg taalibe dund lu yéeme fa la ko gisee loolee moo waral arwaaxu yonent yi fa ñu nekk ci barsàqul mu'minuun du ñuy ñaan léeg-léeg suñu borom mu leen di may ñuy ñëw ci teen wi di fa dund ci suñu borom lu nga xamante ni di nammanti ko li ñu doon dund foofu ci suñu borom foofee ñu fay ñëw nag di fa taseeg ruuxu taalib moo waral wëllëre day am ci diggante yonent yi ak taalibi sëñ Tuubaa yi damay nettali sëñ Cheikh Amar bokkul ak Cheikh Amar yii kooku Louga la nekkoon lu gàttal ni mënoon durus dafa durus ba teg 1992 su ma juumul maa ngi jël car rapide ñëw ba boor école normale dafa amoon feu rouge bu fa amoon maa ngi toog ci kanam mu séen ma xëyuma sëñ bajaan ba ma yëkkati ko loxo moom dafa téppoon mu ne ma biig maa ngi yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Moussa ñoo fanaan ba biir set di waxtaan maa ngi la koy tudd sax di wax ni yow bokk nga ci duruskat yi waaw xoolal loolu kon nag war nañu xam li ñu yor lan la waaw lu sëñ Abdoulaye doon wax rek sunu ngëm ñu denc ko ci roog seen ku ñu wax ngaa ñu bañ waaw foofu la ñu war di def nag xasida yi waaw bu ñu kenn teqale xasida borom Tuubaa yi lu nit di wër lu ne ci turu yàlla yéeg lu mu mënta doon mi ngi ci biir xasida yi waaw diggante shafa saqima nafal alima qad xadima illa najaay ak yaa xayra rabbi xayra mu rabbi tayib taqal bi baax dëkk ci daay soo ko jëlee soo leen adadee daa ci gis bi say jëkk si suñ lay taxaw bii day taxaw tash la mu shasham kon turu yàlla yi ñuy wut sax ñoo ngi ci biir xasida yi waaw te it nag turu yàlla ya ngay wird nag lu ne mën na la ci fekk si su ko jëmm ji attanut lu ne mën na la fekk lu nekk mën na la ci dal waaw te laa biir gi nekk ci xasida yi ndax lu sëñ bi di wax ci taso du saar moo feeñ ci xasidaam yëpp haakum jàpp leen nasihati sama laa biir lakum dan leen ñeel fa tarbaxu daa ngeen tonoo dunya wa uxra àdduna ak alaxir maa qawmin ànd gaañ la nga xam ne aflaxu taxe nañ kon nag laa biir Sëriñ Tuubaa googu moo feeñ ci xasida yi nga koy jàng di dox ci loolee te doo gis lu la jommal doo gis lu la jaaxal te loo yóotu nag jot ndax sëñ bi waxoon na ni lu ne joxe naa ko ba mu des def ak dindi sa mbir xasida yi laa ko def kon nag nan leen ci mooy te jàpp ci xam ni mënuñu am lu raw xasida borom Tuubaa yi dañ ciy nettali benn mbir xaw na yàgg tuuti boobu itam maa ngi Ndar sëñ Ablaye Sarr daf ma daan di wax su waxtu yu jotee da ngay bàyyi ba jàkk yëpp nodd nga yokk rajo bi bu baax yëg ci mimbar bi nodd fu sa baat yam mu ne ndax nodd yu bari yooyu dana am jeextal ci xolu jullit yi ndax yërmandeem gi bis boobu bis su ma juumul talaata la wala àllarba ci ñaari bis yooyu benn la ci koroog ñoo jëkk nodd Ndar ndax dafa mi ngi nekkoon ci néegkaay bi dafa jéggi ruugi bunt bi daan ni ana Moustapha Badiane mu ni bëri jug mu ni ma noddal ma daw wuti rajo bi mu ni ma bàyyil rajo bi te nodd ma dar sama nopp commencé nodd bu may nodd bay di daaneel ba ñuy jëm ci sàppe ci lay dégg jàkk yi commencé nodd te moom su daan di nodd da ngay gis nu muy taxawee teew lu nodd gi su ko fekkoon mu toog cenn lay def su ko fekkoon mu taxaw lay def déglu nodd gi teewlu ko waaye maa ngi gis lu may nodd yëpp mu jël der bi ñëw lal mi ngi sax kurus bi jël der bi teg jël saatir bi teg taxaw ci wetu der bi damay daaneel nodd sax bala may def ñaan mu ne ma li xaamal man li xaam di ñëw te duñ daan di kii mu taxawal ba yëpp jub mu soogaa ni bisimilah ma soogaa li xaam waaye kon dafa ne ma li xaam bu may dox di ñëw maa ngi li xaam bi day pare rek mu wëlbatu kàbbar ñoom Abdoul Ghafour Thioune nag ñoom Amadou Ndiaye Bachir lañ doon def yëpp duñ ko bàyyi daw si ñu julli ci bopp wax di koroog daayira kenn deful baaqiyaat saalihaat ndax du ñu sëlma rek mu ne nañu yëkkati xasida yi moom moo jëkk tàmbali ahbabtu rabbal alamin ñu commencé yëkkati mu dugg ci nekkaan bi tëju ñun ñu ko ne jàng nañu ahbabtu fataha malaktu ba ci digg madali ci la ibbi bunt bi daal di génn men na mu menoon ca dal ga ca yaru ga ca noppi ga yëkkati xaalis ci poosam teg ci jataay bi yëkkati dem indil ñu ndox tegal ñu jàng ba noppi waxuñu nag lu xew de ci jamono jooju Cheikh Abdou Khader Ndiaye wulu yu bu mag la
ma nettal leen tuuti ci mbiram rek pour wan leen nu mu mel kooku ak ngeen déggoo xam. dama mos jóge Mermoz di dem di seeti sama mag ma ni bala su ma fay dem de mën na am ma guddee kon damay jàng juróom-ñaari faatiha comme dafa bëgg a faatiha ëf ko ci ngelaw gi pour jox ko hadiya far ma dem fekk fa sama mag teel fa jóge ñëw Liberté 2 fekk si ko fa dama dugg si toog rek ngelaw gi yëngu mu ree ma xool ko mu ni ma ngelaw gi mu ngi may indil message bu mu ma yónnee man ko ban message mu ni juróom-ñaari faatiha yi mu yónnee Mermoz la ma ngelaw gi doon wax léegi pour wan leen ku mu doon moom dafa sumb yoonu yàlla te jaarul fenn nee na jaaruma ci benn tarixa ba àggu sam borom nee na su ma daan di dox na ba nekk ci nattu yu tar yi góor yàlla ba ma wax kaay jàppale ma wala wan ma yoon mi nga bañ nee na sël Sëñ Tuubaa moo daan di ñëw dimbale ma moo tax su daan di xaal day yëkkati loxo di wax sël Sëñ Tuubaa est solidaire nee na dem na ba góor yàlla yi ñoo coow gisatul ci kenn ci kanamam saa yu nekkee ci natt Sëñ Tuubaa mooy jógee ci kanam ñëw wax ko lu muy def delluwaat fa mu nekk moo ñu nettal daal ni Sëñ Abdu Lahat nii mu tànge ci gaa yi fii ci kaw suuf noonu la tànge ci gaa yi ci kaw waaw ndax dafa daan di ñëw ci benn pays yàlla toog daan ni kenn du fi jàll nee na bis bu mu ñëwee di romb